tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Ndeye Khady Ndiaye moomoon salon Sweet Beauté yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci benn menace de mort bi nga xam ne kookee di Jérôme Bandiaky amaloon na ko jëmale ko ci jëmmam daal di sàccuwaale benn ay fanam ngir jéem a masquer ay preuve ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi si li ni mel kookee di Ndeye Khady Ndiaye ne ci jamonoy coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi benn bés daa àndoon ak jëkkëram bii di Ibrahima Coulibaly ñuy dem ca Kaolack mais ginnaaw bañ accès si yoon bi nag daa sàkkoon ci jëkkëram bii di Ibrahima Coulibaly ngir mu daal di koy dimbale ñu daal di préparer ay biberon daal di koy jox ñaari doomam yi ndax ne ñooñee dañoo tàmbale woon di jooy ci oto bi ndax xiif te ne moom benn nit la mënu leen a woon a joxandoo biberon yooyee ñoom ñaar ñëpp nee nag ginnaaw ba jëkkëram boobee di Ibrahima Coulibaly gaaree oto bi ci saa si dañ gis beneen oto daal di gaare seen kanam ne ci oto boobee ñeenti nit ñoom ñoo ci daal di wàccee te ne ci ñeenti nit ñooñee Jérôme Bandiaky si la daal di bokk ne si li ni mel la kookee di Jérôme Bandiaky ñëwee daal di waxtaan ak jëkkëram bii di Ibrahima Coulibaly daal di koy àbbu akub kele aaru daal di koy gëmloo ko ne seen pono oto bi dafa daal di bënn nee nag ci moment boobee kookee di Jérôme Bandiaky di doon waxtaan ak jëkkëram boobee di Ibrahima Coulibaly ndekete yoo ñett ñu kookee di Jérôme Bandiaky àndaloon wër nañ seen oto bi ba daal di bënn benn pono bi nee nag jëkkëram bi daa mujjee xamal kookee di Jérôme Bandiaky que ne kele bu mu koy àbbu moom yoru ko ne ginnaaw loolee la ñeenti ñooñee taalee seen oto mel ni que ne dañoo daal di dem waaye ne ginnaaw bañ joxee biberon yi seen doom yi ba ñooñee daal di nàmp ba pare bañ taalaat seen oto ne jëkkëram bi daa dawal tuuti rek seen oto bi daal di saaraan tàmbali du dugg ci àll bi ne noonee la wàccee ba daal di mujjee dal ci xeer ñuy soog a daal di taxaw ne seen oto bi dafa daal di taxaw rek kookee di Jérôme Bandiaky ak ñetti ñum àndaloon daal di daw seen kaw ne kookee di Jérôme Bandiaky ak pistolet la ko tiimalee daal di koy wax que ne mu daal di koy jox téléphone bu mu yoree woon ne si mbir moomee dafa tiit ba moom mënut woon a yëngatu waaye ne jëkkëram boobee di Ibrahima Coulibaly moom moo mujjee jël téléphone bi daal di koy jox kookee di Jérôme Bandiaky nee nag ginnaaw bañ ko joxee téléphone bi kookee di Jérôme Bandiaky da leen a jot a xamal que ne bis buñ doxee ba tasewaat seen bët yi daal di ñeent ñoom ñëpp lay daal di rey. ginnaaw ba Ndeye Khady Ndiaye fësalee kàddu yooyee ba noppi nag juriste bii di Pape Amadou Mbaye yëkkati na ay kàddu daal di wax kookee di Ndeye Khady Ndiaye ci ban yoon la mën a jaar bañ daal di téye kookee di Jérôme Bandiaky daal di koy daan ci liñ dippee menace de mort si li ni mel kookee di Pape Amadou Mbaye ne lu war kookee di Ndeye Khady Ndiaye moom mooy mu daal di porter plainte kookee di Jérôme Bandiaky ndax ne identifié na ko formellement te jëkkëram bi tamit identifié na ko formellement donc ne pour Ndeye Khady Ndiaye porter plainte kookee di Jérôme Bandiaky pour menace de mort ne li ni mel mun naa sabab bu fekkee ne procureur de la république gis na que ne ci plainte boobee am na ay information yu ko doy ba mu daal di ibbi ak information judiciaire ne kon kookee di Jérôme Bandiaky donte ñoo ko placé en mandat de dépôt waaye ne dañ koy placé waat en mandat de dépôt ooluwaat ko amalaat ay enquête jëmale ko ci dossier bu bees bu menace de mort bu kookee di Ndeye Khady Ndiaye na ma daal di am jëmale ko ci jëmmam donc ne kookee di Ndeye Khady Ndiaye bu bëggee justice am ci diggante moom ak kookee di Jérôme Bandiaky il suffit que rek mu daal di dem porter plainte daal di étayer fait yi ñu demee woon ginnaaw ba ko kookee di Jérôme Bandiaky di doon menacé de mort. ginnaaw li ni mel homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla nekk actuel député biir assemblée nationale amaat na akub coow scandale bu bees bu amaat ci jëmmam coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Soxna Thiam di akub directrice ci benn agence de panneau publicitaire moom moo porté plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Abdoulaye Sylla si li ni mel kookee di Soxna Thiam ne ginnaaw bañ tàmbalee élection législative anticipée daan amal ci réew mi di Sénégal le 17 novembre bi ñu génn ne kiñ dippee Boubacar Diallo ñu gën koo xam ci DJ Boubs moom moo ko contacté woon daal di koy booleek kookee di Abdoulaye Sylla ngir mu daal di amal promotion image am ci période campagne électorale législative yi ñu daal di génn ne si li ni mel nag jotoon na ci déggante kookee di Abdoulaye Sylla
bañ daal di ciy toog ñoom ñaar ñu daal di ciy waxtaan ci prix si lu mu ko daal di na ma fay ngir mu daal di koy amal ak promotion bu mucc ayib ci élection législative anticipée yi ñu daan amal. ne si li ni mel nag luñ jotoon a d'accord moom ak kookee di Abdoulaye Sylla moom mooy que ne dina ko daal di fay lu tolloog 47 millions de francs CFA. ne ginnaaw bañ déggoo ci ay kàddu la ko kookee di Abdoulaye Sylla daal di jébbal 20 millions ngir mu daal di tàmbale jëmale ko ci liggéey boobee. ne si li ni mel nag moom ak ay équipe am liggéeyoon nañ akub liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci image kookee di Abdoulaye Sylla ci élection législative anticipée ñu daan amal ndax ne bépp panneau publicitaire bu amoon image kookee di Abdoulaye Sylla ne moom ak agence am boobee ñoom ñoo ko liggéeyoon. waaye nee nag ginnaaw bañ paree élection législative anticipée yi ñu fi daan amal ba kookee di Abdoulaye Sylla ñu daal di koy boole ci député 15e législative bi ci biir assemblée nationale ne si la gëj a dégg kookee di Abdoulaye Sylla si la ko gëj a daal di gis. ne def na moyen yëpp nag pour daal di contacter kookee di Abdoulaye Sylla ngir mu daal di koy fay xaalisam bu des te muy 27 millions yi. waaye ne ba tey ba suba ba gannaaw suba mënut a jot kookee di Abdoulaye Sylla te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di porter plainte ngir kookee di Abdoulaye Sylla daal di koy jébbal 27 millions yi. ginnaaw li ni mel kii di Donald Trump di président wu Amérique yëkkati na ay kàddu daal di menacer góor jigéen yu daal di nekk Amérique waaye itamit daal di menacer chef de gang yu daal di nekk foofee ca Amérique. si li ni mel kookee di Donald Trump ne le 20 janvier 2025 bu ñu jëm la na ma daal di dem biir Maison Blanche te ne bu àggee biir bureau ovale lu muy njëkk a jël comme dogal moom mooy homosexuel yi ñu dippee transgenre ñooñee dootuñ jàngee ci école primaire yi dootuñ jàngee ci lycée yi waaye tamit ne dootuñ jàngee ci université yi. ne tamit homosexuel yooyee di transgenre dañ leen di tere ñuy continuer di dugg ci biir armée bi waaye tamit ne homosexuel yooyee nga xam ne ay góor lañ dem daal di amal ay chirurgie esthétique maanaam daal di opérer seen yaram ba nuroog jigéen ne tamit ñooñee dootuñ nangooti ñuy intégré wu ci football bi nga xam ne ay jigéen ñoom ñoo ko waroon a def ñoom ñu nekk ay góor ba noppi daal di ciy rax. donc ne ci magistère am bu bees bi jigéen ñi ci jigéen ñi waaye tamit góor ña ca góor ña. ginnaaw loolee kookee di Donald Trump daal di wéyal ne am na ay immigré clandestin yu nekk biir Amérique te ne ñooñee dañoo organiser wu nekk ay organisation criminelle nekk ay cartel ca biir Amérique. ne ñooñee nag day daal di amal akub loi daal di leen di qualifier d'organisation terroriste bu ko defee kuñ jàpp ci ñooñee ñu daal di jël tuuma yi ñuy tuumaal akub terroriste daal di koy teg sa ndodd daal di lay tëj ay peine yu ponkal ci biir kaso bi. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen di mbir incha allah.